salaamaaleykum yéen ñi suivre sunu sécurité dal leen ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey defoon vidéo bu mel nii dañ ci awaat ak permission yi. gis nañ ne bu ñu demee lu mel ne Play Store wala ñu dem lu mel ne App Store wala foo xamante ne dañ fay télécharger application di ngay gis ne application bi ñu télécharger dina nañu laaj ay permission yoo xamante ne moom lañ ko war a jox pour mu mën a dox. dangay gis benn application boo xam ne boo ko téléchargé ba mu egsi dinaan la activer lu mel ne caméra bi wala activer micro bi wala activer location bi pour mu mën a dox normal. mais problème bi mooy kenn mën na la envoyé benn application xamoo ko defar xamoo ko modifier wala kenn defar application boppam envoyé la ko comme lu mel ne ci WhatsApp bi wala ci Facebook bi ñu la téléchargé ko am na njariñ yow liiroo xooloo sax permission yi ñu koy jox. automatique nga installé ko noonu fekk ne yow permission yi dëgg-dëgg xëy na li nga xamul ne nan leen koy ni muy doxee moo tax doo ko bàyyi xel waaye lu jar a bàyyi xel la moo tax ñu defar vidéo bi xamante ne yor nañ fii benn téléphone boo xoolee ci wet gi dinañ si installé benn application pour nga xam permission yi nan lay doxee comme bu ñu demoon. balaa loolu ñu ngi lay ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si bu ñu demoon ci Play Store bi jël benn application bu mën a doon comme ñu xool benn application fii nii boo xamante ne comme bii rek dañu gis ne booy installé dina la ko léegi téléphone yu bari booy installé dina la indil benn tableau ne la permission yi lii la boo accepté mën na la jàll waaye ñu bëri duñ ko bàyyi xel naka loolu tamit bu ñu duggoon comme si Play Store bi si suuf bi ngay téléchargé am na foo xamante ne partie boo xamante ne permission la ciy bind boo bisee view da ngay gis dina la permission bi kii lu muy laaj muy contact dina ko mën a lire modifier nangam ak nangam caméra lay laaj ak location photo storage nangam ñu gis ne permission yi yëpp ñun dañuy bës ok rek jàll ak application bu mën a doon bàyyi woon xel lan la ñu mën a indil wala lan la ñu mën a def. léegi yor naa fi benn panel bu ma koy leeral damay leeral ci côté boo xamante ne comme ki modifié application bi wala ki ko defar xalaat bu bon la yore daal bokkut ak ki nga xam ne du ko defar ngir yéen lu baax ak nangam kooku imagine day yore benn foo xamante ne ci lay contrôler téléphone yeeg yu mel noonu. lii nii jàppe ko loolu xamante ne damay ñëw dugal sama nom utilisateur bi comme man mi defar application bu bon boobu noonu dugal mot de passe bi pour dugg si fi nga xamante ne moom lay contrôler téléphone yi. léegi damay créer benn application générer benn application bu ndaw envoyé ko ci téléphone bii nii pour télécharger ko comme ni nga ko gisee nii. léegi am na xeet yu bari ci jëm si application yi imma waa ji am yéene bu bon bi mu génne defar benn application boppam wala moo xool bu defar ba pare comme genre yi ni mu defaraat ko mu génne ko automatique pour def si lim ciy def wala mu jël boo xamante ne bu siiw la comme lu mel ne WhatsApp wala lu mel ne ay Instagram yu mel noonu xamante ne turu sax du changé mu def ko ci envoyé la ko noonu pour nga télécharger ko. léegi fii nii may defaree application bi may nar a envoyé fii dinaan ma dugaleel comme machine bi nga xamante ne données yi ñu lay envoyé fi la koy delloo boo xoolee fii avant ñu koy defar bu ñu duggee fii appareil fii dara nekk fi mu toll nii ñu xool léegi ñu dem fii mën na ko dellool ma ko sama machine bi muy données yi comme delloo ma ko ci machine bii nii muy utiliser adresse bi léegi defaral application bi mi ngi defar application. fii nii mooy lien bi nga xamante ne moom lañ koy télécharger mën na la ko envoyer direct ci benn réseaux sociaux yi ne la yow mi télécharger application bi am na njariñ wala nangam ak nangam nit ñi moom lu yomb rek lañ bëgg moo tax application boo leen envoyer ñu jël. léegi dama koy bu dee ci machine bi lay nekk dama koy def ñoo xamante ne su ma ko envoyé téléphone bi wala ma envoyé ko keneen mu mën koo jël léegi ci machine bi la nekk xam ne téléphone bi mën naa bañ a am accès dëggantaan direct ci machine bii nii.
comme nii ma defaral ko lu mel ne ab site boo xamante ni ci machine bi la pour mu mën a jël application bi. léegi da ngay gis ne defar naa ko ba pare dama naan ko duggal ci site bii nii xam te ne lii li ngay gis ne lii ay numéro la rek mën nañ koo sensé mu nekk site bu ne xeetu site yoo xamante ne bokkut ak yi nga dugg ci même lii bi la lay indil. comme dama naan ko duggal ci site bii nii ba su jógee am na application bu am njariñ jël ko nga télécharge ko xool nangam ak nangam. comme léegi su ma demoon ci navigateur bi dangay gis ne moom laa bindoon fii duggal ci site bii nii ma supprimer ko bindaat ñu xool. envoyé naa ko site bi comme bu si duggee nii lay doon 55 amul espace waaw. nee naa ko duggal site bi mu dugg automatique ngay gis ne application bee nekk nii bii nii bu ma ko téléchargé woon fii tamit nii lay mel. man ko jëlee application bi bës na si téléphone bi nee na ko ma def téléphone bi moo nekk nii fan nga ko bëgg a enregistré mën na ko enregistré ma ko si téléchargement fii nii enregistré léegi mu ngi si téléphone bi. léegi yow bu la ko envoyé tamit nii rek ngay def daal di dem fi la ko envoyé nga installé ko. léegi ñu dugg fii nii bala ñu koy installé dañ gis ne dara nekk fi comme mën ko installé application bi ngay gis léegi message bu bëri di la officiel comme genre bii nii ba ngay bës continuer rek noonu la daanaka duñ lire sax lim ñuy wax lan la def installé wu na ñu def doon. nga gis ne application bi ñu installé moo nekk nii mën naa nekk lu ne mën naa ñëw nekk Facebook mën naa ñëw nekk forme bu ne mën na ko yore moo tax dee ko téléchargé rek ci officiel yi ci ay Play Store yu siiw yi boo fa naree jël application jële ko foofu. léegi bu ñu si bësee nii automatique dinaa la activer ñu permission yi pour mu mën a dox loolu lay wax. léegi ñu leen bës fii bi nga bësee si application bi rek yow opérateur bi gis nga sa appareil bi automatique dem na si moom. ñii la xamante ne moom day contrôler rek bu bësee contrôler nii fi mu toll nii mu jëm si info lu jëm si location microphone nangam yii yëpp fi mu toll nii amu ko si accès. waaye boo defee permission nii comme exemple ñu dem contact dara nekku fi nañ ko mise en jour dara nekku fi. léegi nañ activer contact fii ñu duggaat su ma ñëwaatee def contact def mise en jour automatique bi ngay gis ne numéro yi ñëw na numéro yi nga xam ne yore na ko si téléphone bi bu ñu duggoon fii. gis nga numéro yi ngay gis fii yëpp ñëw na fii nga xam ne yow mën ngaa gis log mooy ñi heure bi mu woote si téléphone beeg duration beeg yëpp bu si duggoon ni bu dee am na ñu mu woote day nekk fii indil la date bi indil la statut bi indil la lim diire ak yooyu noonu. SMS yi tamit noonu bu dee envoyé nga ko message wala déet nga gis ne ñun dañu télécharge benn application wala bu ñu mën a envoyé activer permission yi yëpp xam nga loolu léegi liy am mooy catastrophe mooy am. léegi ñu dem ci SMS bu ñu defee mise en jour SMS téléphone bi yëpp day ñëw nga gis fii nii message yi ñu envoyé fii yëpp ci numéro bii nii nga gis ko ñëwal gis nga message yi yëpp yi mu envoyé fii moo ngi fii nii xam te ne su ma envoyé woon fii ne sunu sécurité comme def envoyé ko ci numéro bi moom. waaye ji bu mise en jour automatique da ngay gis ne message yi day àgg si moom te moom bu ko neexee mën naa def nii jël numéro bi nga envoyé message wala beneen message envoyé kooku numéro comme vidéo comme mu ne ko envoyé ma xaalis bi ci numéro bi comme ni envoyé. automatique moom kiy contrôle sa téléphone ba yooyu gis nga envoyé na moom message fii nii
te yow bindoo ko nga gis ne mën nga envoyé dara message yi lépp la mën a lire suñ duggoon si wifi bi nii dalay indil ban wifi nga connecté wu dina la ko wax adresse mag wifi beeg kañ nga def discover beeg yooyu yëpp dala koy indil suñ ñëwoon si application bi mu installé gis nga ko tamit ñaa joxe permission yi moo tax yëpp dala koy indil fii après permission yi nga xamante ne moom nga joxe yi yëpp joxe nga ko li ci gën a garaaw mooy sa fichier yi mën na ci am accès mu ñu woon ni sa téléphone bi léegi gis nga yi yëpp fichier yi yëpp ngi ne di jëm si photo yi lu jëm si bu mu demoon téléchargement fi ñu télécharge application bi moo nekk ni xamante ni yii yëpp da si am accès te mën na koo jël bu ñëwoon si kolloog tamit microphone tamit noonu mën na maa def duration 5 secondes ne ma enregistré ma téléphone bi gis ne automatique yow mën na lay enregistré te doo ko yëg xam te ne lii lu doy waar fi mu toll nii mi ngi enregistré après da la koy enregistré nga xamante ne da nga koy mën a déglu wala nga enregistré ko comme nii da ngay gis ni mën ngaa def play pour mu play mën ngaa enregistré tamit GPS bi tamit mën nga kii bu dee am nga sa location da nga ko activé yooyu su ma bësee request update fi nga nekk automatique dama koy indil nga gis ne lii mooy dans say permission loo joxe na nga ko xam après duggal sa téléphone bi nga xool application yi yëpp yi nga télécharge nga xool permission bu ne ni nga ko joxe ak ba xam yeyoo na ko bu dul loolu désactivé ko comme ni ngay dugg rek fi ngay si paramètres yi ngay yëm maanaam sax setting paramètre téléphone bi dem ci application après ngay dem yor ci application yi nga xam ne moom nga installé mën nga koo xool comme bi ma dem si permission boo ko jox nga désactivé ko su ma ko joxoon bi soxlawu ko désactivé ko noonu nga mën a muccee léegi application bu la envoyé tamit nga xool ko bu baax li gën mooy te ko téléchargé si store yi officiel yi ay Play Store Apple Store te moytu comme yenn sites yi ndax wóorut buñ la envoyé te nekk foo xam te ne fa officiel la bul ko installé ndax comme ni nga ko gisee nii mën na lay enregistré mën na la def location te am na yu gën a garaaw yi sax comme comme genre bii ngay gisee nii panel contrôle bii ngay gis am na yu gën a garaaw yoo xamante ne ñoo gën a avancé yi nga xamante ne da lay may nga mën a installé yeneen application si téléphone bi mën a def yeneen taal caméra bi xam fi indiwu caméra microphone rek la indi ak yoo xam ne sax day taal caméra bi ak yeneen ak yeneen lii moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen moytu bu baax di xool permission yi nga xamante ne moom ngeen di jox application yi kon ñu dajee ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh